mbokk yi internet Yatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar la ca gën a fees nag mbirum Ousmane Sonko ak jàppam nag foofee ca cité kër góor gi moom mi nag di président Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xamante ne bi nag teg nañ ko loxo aw ñooñam it ñu ci ëpp ñu daal di leen di teg loxo loolee nag di mbir mu doy waar moo xamante ne bi moo xew foofee ci diwaanu Dakar ak li nga xamante ne bi nag moo ko wër ñu bëri ñi nga xamante ne bi dañoo féetee ca wàllu googee ñu teg leen loxo ki nga xamante ne bi nag moo di Serigne Abdou Mbacké di Serigne ci ki nga xamante ne bi nag moo di Ousmane Sonko moom mi ngi doon yëkkati sax ay kàddu ca tugal ga nga xam ne foofee la nekk di wax ne nag li nga xamante ne bi mooy combat bi day doog di commencé nañu takku ba dëgër nag fas yéene jaaju jëm ci li ci kanam ndax li ci kanam kat moo ëpp solo li nga xamante ne bi weesu nañ ko ci ki jëmale ko ci ki nga xamante ne bi nag moo di président Ousmane Sonko mi nga xamante ne bi foofee ca cité kër góor gi foofee lan ko fekk nag daal di ne ko niip ne ko muus daal di ko yóbbu nag ca ndungu siin googee nag ñu bëri nag ay laam-laamee di ca am ngir nag ak bokkam moom mii di Ousmane Sonko jëm ci élection yi nga xamante ne bi moom la ñu dëgmal waaw wala déet lay doon waaye it ñu ci bëri ci ay àndandoom it ñu daal di leen di teg loxo ñi nga xamante ne bi nag ñu jiitu woon nañ ko fa ca kaso boobee it ñu daal di continuer nag di tëdd foofee nag ca ndungu siin loolee nag di mbir mu doy waar moo xamante ne bi moom lañ doon nemmeeku nag ci biir réew mi ki nga xamante ne moo di avocat bi nag di Juan Branco moom it ñu doon xamle ne tey ji nag dañ koo teg loxo moom Juan ndaxte kat ginnaaw bi nga xamante ne bi dugg na ci biir réew mi ci lu mu amul benn autorisation ak yeneen yoo xamante ne bi wax nañ ne dañ ko doon toppe moom Juan Branco avocat Ousmane Sonko.